Sëriñ Alassane Salaam dafa wax ni dafa demoon Yoof gis fa ku ñu wax Abdu Ñawi ñu ngi ko reyoon ci jamonoy Lat Joor mu romb ci bàmmeel ba gis ko mu nekk ci mbugal mu métti nee na mu gis làmmiñ bi xar bët yi di fett yaram bi mel ni dogul ndawal bu tooy boo dugal ci diwlin ni muy sensé mu mel noonu ba am fukki at ak juróom nee na ma rombaat fa gis ko mu nekk ci xéwal lool nekk ci teddange lool nee na ma gis karaw gi mel ni ceeñeeru weer yaram bi weex tàll mel ni la xamaru laylatul badar ma laaj ko ni ko waaw ndaxte fii ma la gis de da am ko gisoon mu nekk ci mbugal sonn lool mu nekk kooku de man la suñu asan nee na ma laaj ko ni ko la moo la ci jële ci mbugal mi indi la ci xéewal gi mu ni ko dama bàyyoon àdduna doom ji ñuy wax Mbooy Géey mu doon jàng alxuraan jàng xam-xam ubbi ab téere di cëb naafile yéena ma yool ba balaa moo kàmbar naafile googu moom mu jële ci mbugal ma indi ma ci xéewal gi suñu asan nee na kooku ni ko naafile gi ñaari rakka la rakka bu njëkk bi fatiha ngay def benn yoon ayatul kursi benn yoon alxeekumu takkaasuru benn yoon fukki lixlaas ak benn ñaareel rakka bi nga def fatiha benn yoon alxeekumu benn yoon fukki lixlaas ak benn Sëñ Asan ne képp koo xam ne yéene nga ko yool bala nga kàmbar ku fi jóge ramu nga ko keroog fu mu ko fekkoon danañ ko fa génn yóbbu ko àjjana ne képp koo xam ne yéene nga ko sa bopp lu jiitu ngay kàmbar boo jullee ba sëlmal fi nga juddoo ba fi nga koy defee yoratoo fi kenn dara kenn toppatoo la fa dara mënees na see dégg ko am doom war nga ko dugal mu jàng alxuraan mënees na see dégg it naafile gi ñëpp ko war a am di ko jëfandikoo ngir suñu borom jégal suñu bàkkaar di ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Alassane Salaam mi nga xam ne dimbale xeetliwaate rek moo ko taxoon a jug te taas ci barkeem seen mbokk Adama Salaam moo doon jottali kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.